ci déggit sunu doom yaa ngi jeex ci géej gi turbine yéene kaay naan man juróom-ñett ci ndaw di doomu réewum Sénégal fekk nañ leen ci wax yi ndar géej yi ñu daal di faatu ña nga bàyyeekoo ci gaal goo xam ni Barça wala Barzak la daal di mujjee juróom-ñett ci ñoom dem nañu Barzak juróom fukk ci ñoom ay rescapé lañu Antoine Félix Diome ne ba tey ci réew mi amul bato bu yëpp ñetti téeméer ci màngaankat bu daal di këpp libération yéene kaay ne ko ma ne la juróom-ñetti bakkan yooyee ñaar ñoo teeraat démb ci waaxu ndar yi fekk juróom benn yi nga xam ne teeroon nañu muy juróom-ñett ci gaal goo xam ne fan yële la daal di nërmeelu woon ñeent ci doomu aadama dong lañ ci wallu juróom fukk ak juróom benn la gaal gi defoon boo ci dindee ñeent ñañu wallu ña des mani la juróom-ñett ñoo ca teer kenn gisul la ca des ca lim ga bis boobee nga xam ne ñii ñi ngi doon teer ca 11h ci guddi marine bu Sénégal daal dinay jàpp ab gaal soo xam ne ma nga yeboon lu toll ci juróom-ñaar fukk ak benn ci xale yoo xam ne dañ bëggoon dem gaal gi màngaani bokk na ci ñoom ñaar ñoo xam ne ay soxna lañu Antoine Félix Diome naan leen déet su ngeen ko jiiñee ñàkk gi ci réew mi daal def erreur ndax yéen ñi nga xam ne yéen a ngi jël gaal gi da ngeen di génne xaalis bu takku fay ko ngir jël gaal gi xaalis boobee dëgg neexul bu ngeen ko investiroon feneen daal di cay génn David Diatta ne leen xale yi nga xam ne dañoo bàyyeekoo woon Kafountine ñetti téeméer ci ñoom ministère des affaires étrangères daal di koy weddi am na ñoo xam ne rëcc nañ ci ñoom ñi bisiwaat nañ dëggal nañ loolee nga xam ne ONG espagnol bi daal dina koy wax Antoine Félix Diome ci turbine yéene kaay naan bu ñu yàkkamti joxe xibaar bay joxe loo xam ne wuute na ak dëgg ndaw yi nga xam ne fi mu ne ñoo nekk ca Dakhla ñi ngi xool kéemtalaay kàttan ngir daal di leen di rapatrier ci anam wi gën waa UNAPAS ne dara xale yaa ngi màngaani di jaar ci géej gi te la ëpp ci ñoom ay mool lañu lan moo ko waral nañ sampub laaj ndax géeju Sénégal di waax yi ma ne la dara desatu fi amul benn sénégalais boo xam ne am nga droit daal di napp ci waaxu Sénégal gii lépp jaay nañ ko waa bitim réew waa boo nekkee mool ci sab réew napp doon sab activité xamoo leneen lu dul napp ñu xëy suba ne la yow sa géej nga xam ni fa nga war a nappee bés boo fi nappee ma ne la dina métti ci yow wala nga gàddaay dem Mauritanie foofee buñ la jàppee ca kaso ba dañ lay tëj moo ne day yow sa réew Sénégal ci boppam mooy jaay ay waaxam xale yi ñàkk pexe mooy pexe moo tax nag ñu jël gaal gi di màngaani l'observateur naan kon màngaan gi day ay milliards lañ ci def waaye fi mu ne mi ngi mbéjteel lu gouvernement gu Sénégal xale yaa ngi dem goo xam ne amul wuññiku wala wuññiku gi force lay doon ñenn ñaa ngay yegg ñenn ñaa ngay faatu ñeneen ñaa ngay réer direct news naan man professeur Malick Taw ñaan day ma ngay naqarlu dëgg-dëgg dem gi nga xam ne sunu ndaw yi ña ngi koy dem ci gaal gi xam le ni naqari na xol jël gaal ngir dem bitim réew metti na ci xol tey lag sag bakkan gënal la nga toog ci réew mi metti na ci xol laaj bi ñu war a samp kay moom moo di fi mu ne nag xale yi nga xam ne ñooy defar joyantim réew suñu demee faatu ci géej gi lan moo fiy des nan la ñuy def ba daal di dakkal lii te loo ci manti dégg ndaw yi ci boppam ñoo sonn ci réew mi politique bi leen tegal doxul looloo tax nag ñuy gàddaay dem xooli ëllëg goo xam ni mën naa ñoŋ ci ñoom la ca des kay mooy xoolal ndaw yoon woo xam ne seen yoonu bopp la yoon woo xam ne ci réew mii lañu koy daal di defaree yoon woo xam ne fii la ñuy liggéeyee tekki fi daal di fii toog laas yéen kaay naan kon boobu dee gat sa moo am ci réew mi diggante gouverneur bu Ndakaaru ak waa Pastef l'info yéen kaay ne ko ma ñëw booba ministère des sports ci boppam mi ngi ci sukuraat goo xam ni mar day taali Amadou Ba lañ jébbaloon lenge yi ba nii taxandeeru Amadou ñëwul ci ministère ba ay bureau yoo xam ne 8 lañ fa gis ay retraité kese daal di fay nekk tribune sport naan kon moo ne day def nañ tirage au sort Sénégal nag nekk ci poule boo xam ne nooyandi na daal ngir dem ca mondial ba l'observateur naan kon boobu Sénégal day mi ngi ciy jafe-jafe yoo xam ni maar day taali yéene kaay bi naan man wopp ngas mi ngi jeexal daanaka tout tànk yi ci réew mi fii ci Sénégal lu toll ci ñeenti téeméer ci kaa am na ci réew mi te Fatick dong la ñu gis ci dëkk-dëkkaan goo xam ne amagul wopp googee di wopp ngas nga xam ne doon nag épidémie ci réew mi laas naan kon ma ne la waxtu woowu lii lépp am ci réew mi gouverneur gu Ndakaaru ma ngay gat sa ak Ousmane Sonko l'observateur naan kon investiture bu Sonko bee ko waral tribune yéene kaay naan kon gouverneur kay dafa ne Ousmane Sonko sa investiture gi moom mënta nekk le témoin yéene kaay naan kon tere nañu ab manifester moom Ousmane Sonko terewul Pastef ci boppam daal di dañuy investir Ousmane Sonko ci tëju nee ñu lu toll ci junni ak juróom benn téeméer ciy délégué ñeent fukk ak juróom benn ci département juróom ñett ci gox yu safantikoo ci diaspora bi daal dinañu jël Ousmane Sonko def ko seen candidat bu Pastef 2024 vox populi naan man terewul gouverneur nee na leen stade Amadou Barry bu leen fa xandi ndax nag Ousmane Sonko yàggul moo doon woote fitna ci réew mi su dajalee tee ay gone xamuñu lu ca mën a am Pastef nag yekk Keteme Alassane Sall naan kon wax ji waxu ku daanu ci saret la kenn mënta teree ci réewum Sénégal gi Ousmane Sonko ñu investir ko te kenn mënta teree ci réewum Sénégal gi Ousmane Sonko doon candidat booba critique yéene kaay naan man fit yaa ngay rëf-rëfi na ñëpp noppi na président Macky Sall fës na yéene wax ni ki ëllëg kan la tabb ci Benno Bokk Yaakaar ngir mu doon candidat am Pape Modou Fall directeur de l'emploi jiite it coalition républicaine CR2SR naan Sall kum ñu wekk nañ ko
ko nangu kum ñu tabal nañ ànd ak moom kum ñu dogale lit nañu ànd ak moom ci boobule dogal jàppale ki nga xam ni moom la président Macky Sall daal di tabb jagat-jagateeg moom ànd ak moom gàddu réew mi Pape Modou naan li yey dëgg ndax jàppale candidat bi nga xam ni moom la président Macky Sall tabb mooy jàppale président Macky Sall le point yéen kaay naan ñay jàppale président Macky Sall day Aminata Assome Diatta bokkutu ca candidature la goo xam ne nii day mën naa nërmel à tout moment république bi yéen kaay bi naan kon ban base politique nga am yow Assome tey Sall ma la jox lépp développe ministre moom ngay jëm paak ak digg ginnaaw Assome critique yéen kaay naan man ne yor aada ak cosaani day ña ngay wax ak Barthélémy Dias ndax nag dafa defoon ab cérémonie bu rëy dig leen lu toll ci téeméer ak juróom fukki millions yéen kaay bi naan man fonds d'appui aux initiatives culturelles lañ ko dippee woon ba tey France daal di xidéem gaaya naan kon maire ana xaalis bi turbine yéen kaay naan man gaayaa ngay roñ-roñi bëgg nag nekk président ci réewum Sénégal waxtu woowu yéen kaay des médias bi naan man ku fi wuutu président Macky Sall day defaraat réew mi joyanti ko dana la doy ci xaj jara ndax ger gi moom faaw ñu jële ko ci réew mi yorin bu bon bu rafetul bu sellul boodul boole ñëpp boo xam ne tey jëmale sa bopp dong la faxas genn wet moo fii deñ ku yor réewum Sénégal war nga tàqale yorin wi ak wàllu détournement ndax gaa yaa ngi nag ci réew mi di jël xaalisu askan wi di ci faj seeni soxla ak seen su mbokk bàyyi askan wi nag ñuy tuñtuñal ak coono goo xam ni maar day taali te nag ñi nga xam ne ñooy sàccaalalu askan wi loo ci mën ci dégg du mujj fenn ndax dañ koy def ba noppi dem tëddi fa seer lu neexee ak lu mën a am mbokk yi ñuy ñaan jàmm te yendoog jàmm